الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بالوصول. بسم الله الرحمن الرحيم. Sëriñ Tuuba dafa wax ne képp ku ma bëggatee ñaanal na ma ñaanal ci li ma yàlla tànnal ci fii ak fanu jëm te na ko waxe nii dinaa ko wax ci wolof sësale ci ñaan gi ci arab. yow sama boroom la ci barkeb sa jëmm ju kawe ji te tedd yal na nga dolli xéewal te musal te barkeel ci sunu sang ba di sunu kilifa Muhammad ak ñoñam ña ak i saxaabaam te nga jéggal ma jéggal sama ñaari wayjur jéggal way gëm yu góor yi jéggalit way gëm yu jigéen yi jéggal jullit ñi di way wommatu yu góor yi ak way wommatu yu jigéen ñi ña cay dund ca ñoom ak ña ca faatu te nga may sa jaam bi di sab xarit di sab soppe di liggéeykatub sab yonent sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa barik te nga barkeel di ab soppeem di ab xaritam moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak i ñoñam ak i saxaabaam li feek yaa ngi koy sopp di ko tànn di ko gërëmal ci fii fi àddina ak bu ëllëgee ca àllaaxira ci lu àndut ak ay gàkk wala ay nëx-nëx nga def ko lu jiitu nga di ko may ak boo ko koy may ak ginnaaw bu ko amee mu doon lu sax dàkk yàlla na nga ko nangu yow yàlla mi boroom àddina si subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin faman araada an yad'uwa lii falyatlub lii maxtaarahu llahu tabaraka wa taala lii fi lxaali walmaali bi an yaquula kon ñaan gi ci arab allahumma bi xaqi wajhi llahi taala alkarimi salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi waghfir li wa liwalidayya wa lilmuminina walmuminati walmuslimina walmuslimati الأحياء منهم والأموات وهب لعبدك وخليلك وحبيبك وخديم رسولك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبارك وخليله وحبيبه عليه الصلاة والسلام بآله وصحبه ما أحببته واخترته ورديته له في الحال والمآل بلا آفة ولا كدر قبل الهبة وعند حصولها وبعد حصولها أبدا آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الشيخ أحمد الخديم muy àddiyee ci 18 safar ca cant gam waxoon ne nañ ko santale sunu boroom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di leen ñaanal di sàkku itam ci yéen ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu